ndax xam code wifi dafa bëri ay façon tellement bu nga xam ci ni tey dañuy jël benn façon mais vidéo bii di ñëwaat dinañ tànn yeneen façon pour expliquer leen ko ndax façon yi dañoo bari tellement mais tey dañuy tànn bi nga xam ci ni moo gën a fréquent c'est-à-dire bi nga xam ci ni moo ëpp li gars yi utiliser wu pour xam code wifi mais nag suma gars yi tey façon bi ñu leen bëgg a wan moo nekk bi nga xam ci ni moo gën a fréquent c'est-à-dire boobu la gars yi ëpp lu ñu utiliser wu moo nekk code QR boobu nga xam ci ni ñu bari xam nañ ko loolu tax sax tey ñu décider def ci vidéo pour loolu mën a ne c'est-à-dire pour nga xam code wifi avec votre code QR nan ngay def da ngay dem ci Play Store après force nga télécharger benn application boobu moo lay mën a permettre nga mën a am accès c'est-à-dire nga mën a xam code wifi bi ngay connecté c'est-à-dire nag bii nag force nga connecté ci wifi ba pare après ña nga foofu pare da ngay bind scanner c'est-à-dire scanner code yaa ngi seen wifi lii ngay bind scanner code bu la nga bind code QR wifi yaa ma gën a xam mais ma ngaa bind lii rek après savoir écrire ça ba pare da nga ñëw ci bi mooy fi ñu bind la scanner code barre c'est-à-dire def la nii après mu bind la QR après foofu ngay daal di ñëw comme ñëw ko pare après gis ngeen bii da ngeen ciy dugg ci bii ngeen dugg ñu dañoo laaj mise à jour mais après ba leen ko télécharger ba pare da ngeen ciy dugg comme suma gars yi télécharger nañ application ba pare nan ngay def bala ngaa dugg ci application bi dama lay conseiller nga am loo def loolu moo nekk lan loolu moo nekk da ngay wàccee c'est-à-dire sa rideau bi boo wàccee pare da ngay bës nii daal di téye bës nga téye ba pare da lay dugal ci wifi bi lii nag ma leen di wax dafa bari ay façon ndax lii nekkul ci wifi yëpp nga koy trouver mais su fekkee yow astuce bii ñuy wax amoo ko dama lay conseiller nga def beneen astuce bi waaj a ñëw c'est-à-dire su fekkee yow sa téléphone amul code QR dama lay ñaan nga def ko ci commentaire yi ndax ci commentaire yi ci lañ mën a sukkandiku pour xam kan ak kan la vidéo boobu di intéressé su ñëwee moo tax ñu koy def mais suma gars yi ba lu ñëw fii leen di kese moo leen ëppal importance lan ngeen di chercher mu nekk lan mu nekk da nga ñëw ci lii mooy c'est-à-dire fi ñu defal la mën a changer paramètre foofu ngay daal di ñëw boo fi ñëwee après nga ñëw ba fi ñu bind la code QR comme suma gars yi gis ngeen lii affaire bii kese laa leen di ñaan pour ngeen chercher ko mais n'importe fu leen ko mën a chercher ndax affaire yi dañoo wutee moo tax mais téléphone yu bari am nañ ko mais li ma leen di ñaan daal moo nekk leen fexe leen ba affaire bii daal ngeen trouver ko bu leen ko trouver nan ngeen di def c'est-à-dire yéen da ngeen koy capturer ngeen ko pare dama leen di ñaan da ngeen koy dagg ndax photo bi dafa yaatu c'est-à-dire dafa yaatu da ngeen ko dagg ba nga xam ci ni c'est-à-dire code QR bi kese mooy feeñ noonu ngeen def. comme gis ngeen dañu ko daggee boo ko dagg ba lii des kese baax na après ngeen bës enregistrer comme suma gars yi dagg ngeen ba pare ba def li ngeen di def ba pare c'est-à-dire yéen coupé ngeen ko ba pare da ngeen dem ngeen dugg ci application bi ngeen téléchargé woon ñëw nga ci application bi ngeen téléchargé woon lii nii la lay indil lii su fekkoon yow da ngaa yor benn téléphone boo xam ci nii am na loolu boo neex da nga koy photo nii automatiquement mu daal di ñëw mais dañ leen woon beneen bi moo nekk da nga ñëw ba fii après ngeen dem seen galerie c'est-à-dire ngeen chercher photo bi nga xam ci nii moom lañ capturé woon comme gis ngeen dugg nañ comme boo ñëwee rek automatiquement yow da ngay bës photo bi ngay daal di bës c'est-à-dire boo duggee nii ci galerie bi rek dama lay conseil boo ñëwee yow photo bii ngay daal di bës da nga koy bës comme suma gars yi gis ngeen soo ko basee fii bind na nom de réseau c'est-à-dire yow réseau bi ngay connecté moo nekk sama famille comme suma gars yi gis ngeen ko comme instant bii boo ñëwee ci fi mu bind la mot de passe baa nekk nii Touba 2004 c'est-à-dire yéen ñu gën a xam mot de passe moo nekk loolu mais mooy loolu comme instant bi suma gars yi boo la ñëwee fii nii nga koy gisee su fekkee yow affaire bi dañ koo caché c'est-à-dire dañoo caché wifi bi fii da la ko bindal caché c'est-à-dire dañoo nëbb wifi bi comme suma gars yi gis ngeen loolu après ñun Touba 2004 lañ gis
mais ñun instant bii dañuy essayer ba xam moom la ba xam bi ñu jox ba xam baax na waaw wala déet. comme suma gars yi instant bii xam ngeen code wifi ba pare léegi nan ngeen di def instant bii dañuy essayer pour dugal ko xool ba xam code bi ñuy jox baax na wala déet. comme bind nañ li ñuy bind ba pare dañuy bës enregistrer. comme suma gars yi gis ngeen connecté ngeen kon troisième astuce bi jàll na mais pare guñ ci code wifi ndax code wifi dañ ko mën a xamee dafa bari tellement mais dinañ ñëw gën leen ko expliquer ci vidéo yi di ñëw su fekkee intéressé na la defal ci commentaire yi dañ leen toll